Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. yéen kaay ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Ousmane Sonko njiital parti Pastef Le Quotidien nee nañu moom it dégg nañu ko démb muy wax ne Macky Sall mi ngi nas ay pexe ngir wut troisième mandat da koo bëgg a forcer waaye du fi amee te tey ji ci àllarba ji ci la ñuy tàmbale xeex bi ngir wan ko ne ko troisième mandat bi mu bëgg ci réew mi du jàll lu mu ko jaral rek dinañu ko jaral réew mi Quotidien bind ne waaye Yewwi Askan Wi pare nañu ci bépp fànn ngir amal seen marche pacifique bi ñu woote tey ji ci ngoon Sud Quotidien nañu Yewwi jël na mbedd mi mobilisation bu mag la ñu woote tey ci àllarba ji contre seen liste proportionnelle bi ñu bëgg a génnee ci wote député yi bés bi le jour di ñu xamal ci xët mu njëkk ne attention tension ci dëkk bi ne manifester gi waaye Yewwi Askan Wi bëgg a woote tey ji ca ngoon ca place Obélisque ci ngoon li ñuy ragal moo di fitna am ca fi ñu toll nag journal bi nee nañu ñëpp préfet bu Ndakaaru la ñuy déglu ngir xam ndax dafay autoriser ndaje mi am déet le témoigne nañu Ndakaaru kenn noyootul Source A ne ko ñoo ne dëkk bi wute ko toog ci xal jamono ji booy upp muy jàpp waaye Yewwi Askan Wi woote nañu rassemblement ngir bëgg seen liste bi ñu génnee ci élection législative yi ñu dugalaat ko ci waaye it ngir wan Macky Sall ne ko na génne am xelam ci troisième mandat Ousmane Sonko nañu Macky Sall ci test stratégie ci la toll waaye nag na ko leer ne bu ñu bàyyul suñu manifestation gu tey gi am ci fukki weer ak juróom-ñett yi ko dese ci bopp réew mi dootuñu fi organiser benn manifestation gi ñu woote tey Tribune nee nañu ab assemblée générale populaire la ko seeni borom jàppe nee nañu liñ ci jublu moo di jug taxaw wax ak ñi nga xam ne dañoo taxaw temm ci yàq démocratie réew mi Les Échos bind ne àllarbay tey ji du yomb ci dëkk bi ni opposition bi nee nañu daje bi ci Obélisque la ngir manifester autorisation ñàkk autorisation la ñu ci yamale ñi fare ci pouvoir bi ñoom it convoqué nañu seeni ndaw mu di jeunes yi tey ji ca siège bu APR bu 3 heures ci ngoon jotee Les Échos mi ngi ñuy wax it ne démb ba 2h30 du matin dégguñu préfet bu Dakar mu wax ndax dañuy autoriser manifestation gi am déet Walf Quotidien nañu meneen mbir a ngi mu am ci yëf yi mu jar a bàyyi xel mu di ndax nit ñi danañu génn dem wuy ji waaye Yewwi ci seen manifestation gi ñu woote défi mobilisation bi Walf nee nañu loolu it sa beneenub kaa la L'Observateur nañu àllarbay tey ji bés la bu am solo ci taarixu politique bu Yewwi Askan Wi ëllëgu coalition bi lu ci bari tey ji ci lay leer tey la tànk bi di tàllee ko baamu banko ça passe ou ça casse L'Observateur nee nañu kii di Ousmane Sonko it nee na manifestation bu tey bi bu amee benn débordement juróom-ñaari juge ya ca conseil constitutionnel nañu xam ne lépp ñoom la moom mi wax loolee di Ousmane Sonko L'Observateur mi ngi ñuy wax ne moom ak ñi mu àndal ñi ci pouvoir bi ñoo ngi taxaw ci seen wet ngir lu ñu teg rek ñu teggi ko ñi ci pouvoir bi kenn ci ñoom di Cheikh Oumar Anne ministre enseignement supérieur mi ngi leen di dànkaafu ñoom ñi ci opposition bi ci xët mu njëkk Vox Populi maire njum bi di Cheikh Oumar Anne nee na manifestation bi ñu ko woote bu ñu ko defee ci jëfi républicain rek coow di jupp woowu ñu kenn ci fitna waaye kuñ ci woo dinañ la ci wuy si ba nga doy la ko sëkk te noone lay demee léegi mu ne su ta nekk cim réew tekki yoo fa dara jël arrogance yanu ko di dem ak moom bu nuppi bëgg a taxaw naan da ngay wax nu réew mi di doxee ñu dox dem ci le vrai journal l'heure est grave loolee la bind ci xëtamu njëkk li ko tax a garaaw yéenekaay bi nee nañu moo di tolluwaayu politique bi ak jamono ju metti ci lan moo dal suñu réew mi laaj la boo xam ne ku xëy yam ci xët mu njëkku Libération il faut que nga laaj ko yéenekaay bi nee nañu ca Médina ak ca Dakar Plateau fu ci nekk bakkan rot na fa démb ndax yi jàppante ubbil yéenekaay bi Mohamed Touré ak Zakaria Camara ñoo bokk benn néeg bu ñu dëkk ca Médina coowal dàll yu bees moo waral Mohamed Touré bàyyi ba Zakaria Camara di nelaw mu bettu ko ak gourdin dóor ko ci bopp mu faatu ca Dakar Plateau it ca boori clinique Casawus foofeet Libération nee nañu benn taximan moo fa doon xuloo ak ab clientam bu jigéen ñu jàppante fa ba taximan bi dóor client bi mu faatu ci kanamu doomam ju jigéen